am yàlla dafa leen jàmm taxawaay bi rafet na lii de moom waxuma la kii rek waaye man li may wax man bu njëkk ba yéet laa doon wax waaye bàyyi naa yéet yaranka moo ko xam nga yaranka day bëri couleur daa dugg ci géej gi àllam lébu daa dugg ci géej gi yaranka feeñu ko rek mu tiit jóge foofu di woote ab yonent man ñoom li ñu argument yi ñu joxe sax ba di ko tiitaroo naan fii naan kii yonent laa yoonoon te amuñu dara loo xamante nit ki mën nañu wax ne kii mën nañ ko ci sukkandiku ndax ibnu xays lu musalamatu kaddaab sax moo leen tànne musalamatu kaddaab lu mu bon moom amoon na alxuraan boppam ne boo koy déglu da ngay ree bëgg a dee waaye moom moo tane bokk na moom riime na waaw riime na ndax yàlla nee na wa shamsi wa duhaaha mu ne wa shamsi wa duhaaha fi dawiha wa man jaraaha wa layli idaa hadaaha yatlubuha li yaxshaaha fa adrakaha hatta ataaha wa atfaa nuuraha moom lu mu bon bi indi na loolu waaye kii lan la indi kii buñ lay waxal dañ naan waykat bi nee na te li yoonu si li waxoon lu am solo la su la bëggee indi waykat bi nañ jël Ouzin Keita moo gën a siiw seen waykat bi ñi nga xam bëriwul de Ouzin Keita ñëpp nga xam Sénégal ku la indilati waykat bi nee na ne ko Ouzin Keita nee na li ñu wax dara ci dugub ñii de seen ñoom xoolal problème bi mooy fii doom daf cee def lu am solo mooy soo yéegalee murit bu fekkente rek ne da nga nangu ne Limaamu Laay yonente mu ne kon léegi kon Sëñ Tuubaa mooy mbindaanu Limaamu Laay su fekkente ne bi tijaan la bu fekkee ci Limaamu Laay moo jox tijaan yi wirdo léegi nag ñoom ci seen bopp léegi dañuy dugg di weddi ne Limaamu Laay nekkul yonente ñoom seen biir dañuy léegi bu ñëwee ci laay bi dañuy bañ nga xam ne bëgguñu Limaamu Laay féete leen kaw ma ne ko moom wax dëgg yàlla moom laay moom moo gën a suufee moom waaw laay na Quraan yi ñoom amuñ sens ak Baay Faal bu du julli ñoo bokkaate nga xam nga yéen murit yeeg yéen tijaan duñu nangoo diigat laayeen yi carrément parce que ñoom am nañu seen i mbóot parce que tey boo diigatee laayeen bi laay ma ne la sëriñ bi amoon na 33 femmes lan lay wax wala mu ne la sëriñ bi nee na kaalu gi toxal nañ ko yóbbu nañ ko Touba après lan day wax moo tax ñoom dañuy raggante ku nekk da ngay dencal sa morom seen mbit tey tijaan bi bu diigatee laayeen bi mu ne la tijaan bi waaye Cheikh Tidiane yonente bee ko feeñu fan la ko teg moo tax ñay diigat laayeen rek mooy murit buy wër dëgg wala tijaan buy wër dëgg peut-être pourtant daaw ci TV ci live fi ñu doon def ne am na benn line bu ñëwoon li ñëwee li nga wax loolu la wax mu ne yéenay weddi ne Limaamu Laay yonent la waaye tijaan duñ ko weddi ndax ñoom nee na bu ñuy wasifa jox su na rek a wóor tey tijaan bi bu nee Laayeen bi Isaa Laay nee na yonent la fan la ko teg Laayeen bi da ko yow Cheikh Tidiane nee na yonent bee jóge Madina après 10 siècles après moo jóge bàmmeelam ñëw feeñu ko loo ci wax tijaan bi danaan patt Laayeen bi na patt murid bi bu ñëwoon tey bëgg dugg seen diggante ne leen xee nangam foo teg di woote woo ci yàlla ak yonent bi te nekkul te doo ko fekk ci alxuraan ak sunna amul ñoom rek ngay gis sama sëriñ nee na Kaaba ga sama sëriñ nee na yonent bi feeñu na ko sama sëriñ yonent la yàlla feeñu na sëriñ diw ñoom rek nga koy fekk moo tax ñoom dañuy nëbbate seen bët moo tax xalif général des Tidianes gis naa ci benn vidéo muy tagg Laayeen yi naa leen tegal vidéo bi muy dafa tàggee laay dara war naa nekk ak déglukat musique waaw naa ma ñaxal fi musique naam borom dabe bu Youssou Ndour bu Youssou Ndour moo koy daaneel Serigne Matar Sarr mu sax dine moom yor orchestre la jor ñoom ñoo gën a roy Cheikh Tidiane nag doy na waar Youssou ñëwal incha allah naam barakallahu fiik cheikh bi yow ak ndaanaan yàlla fay leen ci leeral yi ñi nga xam ne si ni tey ñooy 5 gàlle yi paa yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal moom wax dëgg yàlla si ay caaxaan képp lañ nekk maanaam léegi jeunes yi dem nañ ba xam loolu te fiñ ko xamee tey xamewuñ ko ci yoonu yàlla bi nga xam ne si ni tey mooy li njëkk te mooy li mujj te dëgg mooy njëkk mooy mujj ñi nga xam ne si ni tey ñooy Laayeen yi lu tax tey ñu nangul leen nga gis ay oustaz Modou Fall nga gis tey ay oustaz yi nga xam ne si tey ñooy toog ay TFM di dëggal ne Imaamu Laay yeneen moo leen jàpp lu tax parce que tey bu ñu laalee Imaamu Laay ñu laal seen tariixa comme Cheikh nu mu ñëwee fenal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sosol ko Sëñ Tuubaa ñëw bind ay bind yu bari tey tamit nag gis na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jox ko tariixa bii nga xam ne si mooy tariixa murit tuumaal yàlla ay mbir yu baree bari maanaam balu teng si la daal dañuy dóorante rek bal bi moom fu mu bondee dem feneen noonu la rek léegi ñoom dañuy collaboré wu pour jéem a xeex yi nga xam ne si ni tey ñoom ñooy dund alxuraan ak sunna waaye ñun moom li ñuy leeral mooy dëgg day fay si micro dafa dëgg yàlla gi lañuy leeral Imaamu Laay bu fekkee ne moom dafa woote woowoon yeneen bi dañuy génn àdduna insha allahu rabbi ñun dañuy wax ne fenkat la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ñooñu ay fenkat lañ bal tey ki nga xam day fenal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day fenal yàlla parce que yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala tey nee na ki nga xam ne si ni tey day wax ne ki nga xam day duural yàlla ay fen naan moom dañ kaa soloo comme ni ñuy soloo yonent yi kooku noonu tey lu koy xaar mooy mbugal bu rëy seen tarixa bii nii tey di tarixa Laayeen tey am leen 10 milliards at ci
ci adduna bi mais teewul na ay caaxaan la comme Iblis rek lu mu waxoon yàlla da koo ñaan balan ilaa yawmi diin yàlla may ko ba ilaa yawmi yubaasuun te teewul na si caaxaan képp la nekk. ngeen xam ne tey laay ni pour dajji leen lu yomb la boo indi woon Sidi Erama livre Sidi Erama tey boo ko indi woon tey mën nga leen dajji Ansu Abdou Papa tonto wallahi nga dajji leen. yaa ngi wax lu yàgg de. voilà Sidi Erama boo ko indi woon tey mën nga leen waaw maanaam ñoom seen affaire yi moo amul fenn fu mu tegeewu munoo yaa ngi fàttaliku laay fi daaw yi munoo leen laaj benn aaya tey bañ indi tey pour layal seen mbir yi seen caaxaan yi lu dul tey hypocrite moo leen jàpp mooy naafeq subhanallahi alazim mooy yàlla tey gis nga li boo demee suratu tawba yàlla da lay leeralal jullit ñi wal muminuuna wal muminaatu baaduhum awliyaau baad yakmuruuna bil maarufi wa yanhawna anil munkar mais ba mu tëddee munaafiquun yi lan la wax ñoom dañuy soriloo nit ñi ci lu baax di leen yóbbu ci lu bon moom mooy tey genre sufiyanke yi nga xam ne si ni tey ñooy organiser seen affaire yooyu noonu parce que seen i poche na diis ñu taggante après nag léegi dëggu yàlla gi dañ koy jéem a nëbbu waaye na ngeen xam ne seen télé yooyu ngeen di toog di jéem a nëbbu dëggu yàlla gi ñun suñu portable yii la ñuy toog di leeral dëggu yàlla gi muy dem fu nekk incha allahu rabbi laayeen yi si ay caaxaan képp ngeen nekk lii ngeen nekk seen pas-pas yi nii tey ñaanuñu yàlla tey ngeen génn si àdduna ñun dañ leen a bëgg comme ni ñu bëggee suñu bopp di jaamu yàlla comme ni ñu ko yàlla déggalee ci alquran ñuy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéen da ngeen a mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam beneen bi tey boo ko xoolee tey mooy cheikh bi sànq lu mu wax moom mooy ne tey yaayu imaamu laay ak yaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu bokkul sax subhanallah si foofu noonu rek tey ngay xam imaamu laay kan moo ko jur da ngay dégg ñu wax baayam ni la tudd yaayam kumbandooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baayam nan la tudd abdallah ba pare imaamu laay nan la mën a ñëwaat nekkat mahdi c'est impossible moo tax tey si maanaam ñoom est-ce que ñu ngi utiliser seen xel li yàlla yow afala taqiluun ñii dañoo dem ba nga xam ne si tey seen xel utiliser tuñ ko dafa mel ne dañoo nekk tey ay nit yu nga xam ne si tey dañoo dee ba pare di dox parce que ñoom seen xel mi utiliser wuñ ko yow boo mënee gëm na ne tey man Yunus mii génn naa àdduna ba pare nag ñëwaat nekk Oustaz Alpha c'est impossible loolu moo taxoon dañ naan da ngay fen suñu waxante dëgg waaw kon nag nañu ragal yàlla ñu xam ne tey bu fekkee ne yéen da ngeen a wax ne ay jullit ngeen yéen murid yi yéen tijaan yi yéen xaadir yi yéen laayeen yi yéen ñaseen yi yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala dañoo jox diine ji ba pare nag wàcceel ñu téere wàcceel ñu ab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu nan la ñuy jaamoo yàlla waaye boo leen demee ba keneen ñëw tey woo ne moom ab yonent la te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo demee si alxuraan cheikh bi yàlla dafa ne ko wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas bashira wa nazira wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo ko am ci alxuraan yeneen yonent yi ci ay peuple lañ leen yónnee mais tey imaamu laay moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey si monde bi yëpp lañ ko yónnee chinois beeg japonais beeg ku mën a doon xam na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dañ ko yónnee woon ci aalam bi ci kawnu bi waaye imaamu laay tey ci benn ruq la nekk man loolu laa leen wax nee naa leen seen ruq boobu nga xam ne si ni tey fa la ñuy jëndee mburu ban mooy am na genre cantine yi nga xam ne si ni tey cantine yi nekk si ruq yi maanaam seen yonent bi moom si benn ruq la nekk ruq bu nga xam ne si Sénégal tey ñu bëri xamuñu ko Cameroun Ngor yow waaw yàlla jubal yonente bi ñu ne Limaamu Laay moo nekkaat yonente bi kay dañ ko yónni ci ñëpp dañ ko yónni ci saoudien yi ci chinois yi ci pakistanais yi ci européen yi ñëpp nga ne kooku moo nekkaat yonente bi te kooku ki nga ne moo nekkaat yonente bi moom benn puxus waa Sénégal yëpp sax gëmuñu ko ñu ëpp ci Sénégal yi gëmuñu ko kon naka la mën a nekkee yonente bi moo nekkaat yonente bi koo xam ne yow ñoo ña gën a néew ci Sénégal ñoo la gëm ña gën a néew ci Sénégal ñoo la gëm Cheikh bi xam nga lu tax seen appel yi di bëri nit xam nga lu tax Sénégalais yi boobu ñoo xiif yàpp ñoo xiif ay pomme ay banana ba tey fu ñu dégg tey niin booy fépp la ñuy dem jaral na leen tey ànd ak seen gaay gaan dem jaay na ñoom dañoo gëmuñu de dañuy dem lekk ba nice toog waxtaan fu gis boobu loolu la bëgg na xol bi sedd muy gis boisson yeeg ñoom banana yeeg di dàqante affaire yi mu lekk yàpp ba pare toog waxtaan dem maanaam seen caaxaan yi dafa neex quoi parce que boobu demee yow may nga daan reere wala parfois nga laal pël soow bi wala nga laal cere léegi yow boo fa demee sa guddi gi day neex bëccëg gi yëpp gaan yaa ngi lekk yàpp yaa ngi lii maanaam boo fa demee doo lijjanti julli doo lijjanti yow sa yoon nekkul si sax si conférence yow na nga lekk na nga naan boo paree tey mën nga fa am benn coro après léegi nga dem jël numéro am après léegi ngeen kii de gaan si appel line bi laa xamante la woon ak moom seytaane si loolu leen tënk yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala dañuy wax waxtaanu laay sax kon waxtaanu laay loolu su la jëriñ man laay la waxtaanu laay maanaam laay waxtaanu dafa tàng après ma teg lëntal yi ñuy lëntal ma tegal leen vidéo bi ñu dégg léegi oustaz xam nga li problème bi mooy lu tax ñoom oustaz Modou Fall ak Papa du ci wax dara dañ leen xool dañuy dañ leen a tënk Bouba Ndour laayeen la bu leen fàtte loolu naam ok Bouba Ndour laayeen ok Bouba Ndour laayeen la te suñ defee lu jaar yoon dañ leen dàq télé ba moo tax dañuy mëfal Bouba Ndour laayeen la di ñaan ngeen partager vidéo bi bu baax ngeen tapoter ko ñu leeral dëggu yàlla bi